Omega, mes amis, c'est Rita Paradis Masai Balago Farmaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne félicitations Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan nee naa la rukku na Mbuur ba mu mel ni suul ak bëggëj stade Caroline Faye ba la ñëwoon barki démb waaye man nee naa maa ngi jéggalu Massa Issa Dieye lu tax ñëwuma ndax dama koo yégul nee naa la xoolal dama xëy ñu naan ma Rita sax woykat bi rukku na stade Caroline Faye ba mu mel nag suul ak bëggëj ma ne kan ñu ne ma Viviane ma ne man yéguma ko sinon ma nekk fa xoole ñëpp naan ma Viviane la mu sañse ma dugg ci YouTube bi di xool Viviane mën ngaa woy mën ngaa sañse am ngay style dégg nga daaj waa sama xarit bi boo jékkoo del baale ñeneen ñi dee leen may fu ñuy woyee nag Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan yaa bari fem xoola fan sa yi di yuuxu stade bay toj xoola Viviane di woy muy neex ànd ak feeling page di fecc di cokkosi Viviane boo jékkootee gars yi dee leen baal nag Viviane la mu sol ñëpp naan ma Viviane la mu sol ca kaw chaîne ba xoola fan sa yi ñii di xëm ñii di daanu ñii naan lii dafa neex kontaan fecc yeeg non Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan nee naa la yow la ma wax Wally Seck laa lay wax dangay dund lu bëree bëri 100 ans ngay dund 100 ans bu àndu dak nag xoola ordonnance Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan jigéenu Pape Cheikh Diallo yaayu Zeyna ak Philippe Massa Issa Dieye boo jékkootee del baale ni ngay def xale yi nii baaxul de Massa Issa Dieye dee leen may tuuti nag dee leen may tuuti ci place yi nag ñoom tamit ñuy am danga ka ruk statu Caroline Faye ba mu mel na suul ak bëggëj Massa Issa Dieye ku jekku dangay baale woy ya neex am feeling dégg daaj ba pare xoola public ba di yuuxu naan Massa naan Viviane naan yi xam Viviane dafa am style ba pare man Viviane non Viviane da nga am jikkoy caay-caay nag Viviane ci solu feem feeling dang cee am jikkoy caay-caay yoo xam ne bokkoo ko kenn Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan Maria Sin may sa biga Maria Sin maar fi réew mi tollu yéena ko téye nii da ngeen koo téye waay may leen ñeneen ñi nag ci place yi may leen ci ñeneen ñi ñoom amuñu fu ñuy woyi jéede Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan dama koo bëgg nee naa la bu ma jugee foofu nag damay dem ci ki nga xamante ne mooy kan njàpp zoo xoola njàpp zoo nga dem defi shopping njàpp yaa ngi doog a dem def shopping maa ngi lay doog a gis nga dem defi shopping gis nga sump du moroomu pom de dama ne la xoolal njàpp zoo nga dugg di def shopping ndey njaay banna yaa ca hôtel ba lay changé woo Maria Sin yaa mën yaa ëpp doole yaa gën a féeti xale lan ku lay laam-laamee mbaamu lay takkale yow dalaa xamul te nag nit ñi neen nañ ne la jàq te moytu la doo neenu neen de la ma la waxoon laa lay waxaat moytu leen Maria Sin may sa biige Maria Sin maar du neenu neen chéri soxna Aydara nag xoola soxna Aydara nag day sànn soxna Aydara Karara mu nga sañse xoola combinaison bu ne muut wàcc ba ci suuf xam nga moom dafa civilisé ñëw nag ci histoire jëkkër ji man maa bëgg couple bi Sénégal benn couple heureux moo fi am ñaari couple heureux ñoo fi am Alioune Seck Maria Sin may sa biige lii laa wax Alioune Seck Maria Sin may sa biige xoola soxna ay dara Karara nga sañse tout noiram def tout robam bu baax combinaison daa di cakkas xam nga moom day sànn dafa rafet kaar macha allah sama xaalis yi na sañse lu rafet daa di dem nag dooleel jëkkër ja soirée ba neex nee naa la ma ca gën a neex mooy Maria Sin may sa biige bu jëlee nitam xam nga xale yi boo leen yoree danga leen war di jox ñuy lekk ba suur di naan ba mandi di sol ci yére yi di sol ci dàll yi ba pare di fayeeku ci xaalis bi di teral seen ndey yi boo leen defalu noonu fi ñu ko gis rek dañ fay dem lii laa wax te xam nga Maria Sin moom dafa mën nitam Maria Sin yaa mën sa nit nag Maria Sin ak mën nitam Maria Sin moo jox njàpp xaalis bu bari ne ko demal nga def shopping njàpp daa di dem def shoppingam bu ne muut ñëw
Mariasin gis nga boo jekkoo del baale njàpp mos sa def shopping njàpp fi mu nekk nii mi ngi belli di naayi man li ma neex ci Mariasin mooy moom day yëkkati artiste ba mu ba ca kaw mu won ko public bi Mariasin non Mariasin yow da nga jox njàpp ne ko demal nga def shopping fi mu nekk nii njàpp mi ngi belli di naayi ba pare rafet kaar macha allah Mariasin yaa baax naaru jaaga yaa gën yaa riche yaa moon sa nit te nee naa la xale nag boo ko joxee boo nekkee ak xale di ko turumtu xam nga am na Mariasin yaa baax naaru jaaga yaa gën yaa riche yaa moon sa nit te nee naa la xale nag boo ko joxee boo nekkee ak xale di ko turumtu xam nga am na artistes yoo xam ne nii yiñ lay def nii duñ ko def ca kaw de ca suuf lañ koy def yor nit di ko def di koy caay-caay yooyu di ko def ay affaire yu metti ci suuf moo yem nga yar xale ci biir kër di ko def affaire yu coxor tànge yu saw yoo xam ne kenn du ko yëg moom rek moo koy dund yooyu boo ko defee nit day dem waaw te xam nga Mariasin moom dafa mën tëye nitam ndax moom xol bee yaatu xol bi nee naa la géej mbaambulaan la tànk ci du ko tax a jeex li muy defal njàpp ak ndey njaay bànna yaa ak awa si soxo wàññiwu ko dara da koy yokk ndax nag kaay ma wax la nag nga teral xale bu ndaw mu dem teral ndeyam ak baayam waaye kooku du yokk kooku day yokkul ala kama sala naxira atoy sa sabali bref yéen nag laay wax yéen ñi ngeen xam ne da ngeen a soxor iñaan iñañati bon bu mu ñu topp 2024 bi 2024 bi yéen laay waxal yéen ñiy dem ci sëriñ di liggéeyante man nag maa ngi laaj ku dem ci sëriñ liggéey ma moom xoola yàq nga sab liggéey man saa yu ma xëyee damay jéggi ndox loolu wàññiwu ma dara waaye ku ma ko defit mu këpp sa kaw dama leen koy wax rek pour bu ngeen ko naree def ngeen bañ ko def ndax damay bañ ngeen gaañu yéen ñiy dem ci sëriñ di ma nar naan da ngeen may jéem a liggéey bu leen ko def bu ngeen ko defee da ngeen di gaañu man fi ma nekk damay jéggi ndox ñëw doog a toog te bu may ñibbiit ndox laay jéggi pour yéen ñi ngeen xamante ne yéen a ngi préparé pour def ma dara ndax li may wax Mariasin ak Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan damay bañ ngeen gaañu ndax bu ngeen ma ko defee di ngeen gaañu seen gaañu te nag laay bañ mu dal leen bu leen ko def bu leen ci dugg bu leen dugg ci yooyu xool leen ma man sama jëmm ji nii bu ngeen ma xoolee nii rek yéen war ngeen a jéem ci man dara man benn melo mii nee naa la woykat yi artistes yi benn melo ci am muy Mariasin may sa biige waaye man àddina bi man benn melo laa man la Rita paradis ma saay ba laago faramaaren man loo ma def day këppuwaat sa kaw léegi nag pour ma bañ ngeen gaañu bu ma kenn def dara yéen ñiy liggéeyante di dem ci sëriñ di liggéey nit ñi naan bu ñu tekki bu ñu am dara la seen ab liggéey na neew dooleeg na dugg fii na génn fee jokkoor maajoor jokkoor leen am jaay indi jóob gis nga loolu ngeen di def dem leen ngeen jënd ci ginaar ngeen lekk ba suur seen yaram suqaleku dégg nga ñaareel ba mooy yéen ñu soxor iñaan iñañati ñi ngeen jéem a laabal seen xol yi te xam ne soxor ak iñaan dalay tardeel du tee nit ka dem ndax yaa ngi gën a soxor di gën di iñaan xoola moom muy gën a avancé di gën di dem xam nga Ndella Madior maa ngi koy ñaanal li ko dal daa di koy bàyyi yàlla dimbali ko rek ba mu génn ci Ndella Madior ba mu jëlee xale yi xam nga xale moo minu yàlla la mu doon def xale yi est-ce que xamoon nañu ko xamuñu ko woon waaye gis nga borom bët bu rëy bii looy def yaakaar ne du ko gis mu ngi lay gis ndax nee na man mun ngaa toroxal lu nekk ci àddina ba mu des borom bakkan boo ko toroxalee yàlla dala koy won nga koy gis parce que yàlla lan la gën a bëgg mooy doomu aadama boo ko defee dina jàppale waaye dina retourner ca yow yéen a wante leen jàmm te bëggante 2024 la ñu ne ku ci nekk boo raxasee sa xol mën ngaa soppeeku yàlla baal la nga def sa moroom mu baal la ko dégg nga soxor géeg iñaan géeg iñañati géeg bon géeg duulalante yeeg fenalante yeeg wër di wax gi yëpp bàyyi leen ko ci 2024 gi ngir yàlla li lay war a sol te xam ne amul benn njëriñ tardel la lu dul tardel la te loolu yëpp lan moo koy waral crise de jalousie moo koy waral dangay gis nit mu am capacité mon liggéey mon la muy def lool nga war koo jàppale xam na yow boo ko jàppale ga nga ko jàppale yow mun nga cee am avancement nga di ko xeex pour mu daanu yaa xayti mu laanaa loo ciy gañe boo ko xeexee mu daanu loo ciy gañe te mu créer employé bàyyi leen seen yooyu ngeen di def
nee naa la su ma jugee foofu damay ñëw ci kan Amina Poté ak jëkkëram Moussa Naar Amina Poté Moussa Naar yéen dama leen gën a bëgg parce que xam nga lan la bëgg gi ngeen bëgg Wally Seck ba teral ko waaye nag yow Amina Poté tant que juboowoo ak Viviane sama mbëggeel ci yow day xaw a des tuuti daal day des demal nga jubóog Viviane ba pare mais en tout cas sa jëkkër ji moom mention spéciale c'est une personne naturelle nit koo xam ne li nekk ci moom lay wone baatare sama waaja di ko woy muy baatare sama waaja di ko woy muy baatare laa ilaha illallah ku jekku da ngay baale nag waaye Maria Sin nag jar na ko Maria Sin may sa bige Maria Sin maar Maria Sin may sa bige Maria Sin maar ajum daara nga des ndoor na te gemba ca lamboy ñinoo njin faramaareen ñun faramaareen yi lii laa wax man xoola sama vidéo nag xoola bere fag yaa xay timulaana waru ko wana am yéen ñi soxor iñaan ñi bu leen ñu topp ci 2024 bi dimbali leen ñu rek ngir yàlla doy na waar